xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Khadim Bamba Ndiaye di akub économiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di secrétaire général bu Cost Petrogaz bu Sénégal daal dinay xamal sénégalais yi que ne tàmbale nañ di exploiter pétrole ba ca Sangomar waaye nag loi régime président Macky Sall signé woon ay contrat yu bon ñoom ak entreprise bii di Woodside dina daal di sabab réewu Sénégal presque dara du ko daal di am si luñ daal di tàmbalee di exploiter pétrole bi ci réew mii di Sénégal. si li ni mel kii di Khadim Bamba Diagne ne ci contrat bi nga xam ne moom la régime président Macky Sall xaatimoon ak Woodside ne li ni mel daal dinay sabab ci premier baril li nga xam ne moom lañ daal di juqee foofee ca Sangomar offshore ne xaalis buñ ciy jëlee yëpp 95% bi dañ koy daal di jébbal entreprise biñ dippee Woodside ne ngir kookee daal di ci rembourser investissement yi mu ci daal di amal ak exploitation bu mu ci nekk di amal waaye tamit ne ci 95% yooyee nag entreprise bii di Woodside tamit da koy jël daal di koy séddoog Petrosen di akub entreprise nationale ci réewu Sénégal ne si li ni mel entreprise bii di Woodside dina ci daal di jébbal entreprise bii di Petrosen lu tollook 18% daal di dese 82% ya waaye tamit ne 25% yu daal di des ci xaalis boobee yëpp nga xam ne moom lañ daal di jëlee ci Sangomar offshore ne réewu Sénégal 25% rek la ciy daal di am ne 25% yooyee tamit réewu Sénégal da koy daal di séddoo moom ak ay entreprise yum lëkkaloo la ba daal di samp contrat pétrole boobee ne si li ni mel réewu Sénégal 20% rek la ciy daal di am ne 80% yu des yeneen entreprise yi nga xam ne moom la ci daal di lëkkalool ñooñee ñoom ñooy daal di jël xaalis boobee donc ne commencé nañ di exploiter pétrole ci réewu Sénégal waaye ne réewu Sénégal lu néew a néew la ci nekk di am. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.